mu wér di jaamu yàlla def naa di ci am tuyaaba. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax di leen fàttali ñu ngi fi dalal professeur Ousmane Ndiaye comme ni ngeen ko xamee muy borom Boga Bio di praticien maanaam di faj-faj boo xam day jëm ci wàllum gàncax xam naa nag comme ci programme Fagor bi lañ ko gën xam plante de la semaine ak yeneen yi nga xam ñu ngi siy ñëw tey nag vidéo bi vidéo spéciale hors série la professeur muy dafa am loo xam da nga ko indil ñi ñuy suivre wala sax indil ko sénégalais yi te loolu ñëpp war nañ ko xam muy ñaari saabu yow la ñuy bàyyi nga wax sa bopp saabu yi ay saabu lan la lan moo ban idée nga am ba defar ko ak lan lay jariñ ak tam ku ci bëgg nan lay mën a def tam ba jot ci loolu moo ci ëpp solo léegi ñu bàyyi la nga wax ci loolu waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokku internet yëpp di leen jaajëfal di leen ziare kenn ku ci nekk turam ak santam waa xam naa ne saabu yi moom yow sax yaa ma ci waroon a gën a mën a développer parce que sa idée la waaw parce que vraiment foofu dañu fi remercier Pape yow yaa indi idée saabu yi ak yeneen idée yoo xam ne tamit indiwaat nga ko mi ngi ci kanam dinañ ci gën a travailler incha allah waaw parce que bu dee man rek moom la ma xaw a sàggan tuuti léegi saabu yi Pape doon nañ ko defar bu njëkk nit ñi soxla woon nañ ko lool lu ñu ma ci daan defar du day mais dama ko arrêté woon mais ginnaaw yàlla nag yaa tax ma indiwaat ko li tax ma indiwaat ko mooy saabu yi ñaari saabu la pour le moment benn bi saabu cat la pour ak dindi ay cat ak yooyu beneen bi saabu ubbeekukaay la maanaam ouverture ak yu demee noonu léegi nag li taxoon ba arrêté ko mooy bu njëkk ci alxuraan lañ ko daan bind nga xam ni maanaam tey nit ki dañ ko daan bindal ay alxuraan yëpp ñu defaree ko saabu comme ñun mën nañoo defar saabu te dañuy ñaan aussi mën nañu bind alxuraan ak yooyu maanaam ci wàllu faj yooyu dañ ko daan faj ñu defoon ko moderne mu nekk ci wàllu saabu yoo xam ne day dindi cat ay di dindi liggéey mais ci alxuraan lañ ko daan bind mais boobu li nekkoon gàllankoor bi mooy boo ko joxee nit da nga naan bu nga ko sangoo ci douche léegi nag loolu nekkoon waaw kay alxuraan ci àndoon léegi nag ñu demoon nag ba loolu nekk benn gène boo xam ne ñu bëri boo leen ko joxee day xaw a jafe ci ñoom surtout ñu nekk Europe waa yu demee noonu ak ñu nekk biir Dakar léegi finalement moo tax ñu arrêté ko mais ginnaaw yàlla yow yaa tax ñu développé waat ko léegi nag defee wuñ ko alxuraan mais dañ ko defee en forme de plante te plante yi am na yu dindi cat ay composition ay garab fi na moo ci nekk nii plante médicinale léegi dafa bu njëkk nag daanañ defar saabu mbër boobu ak saabu xay ak yooyu moom dina ñëwaat ci fan yi ci formation bi mais pour le moment saabu bi ñu indi mooy saabu cat képp koo xam ne cat daf la topp saabu bi mu ngi nii cat moom sonal na nit ñi mu sonal na nit ñi waaw da ngay jël sangoo rek su la neexee mën nga ko boole ak sa njàmpe xëbal sang bu la neexee mën nga ko sangoo moom kese noonu te mën nga ko sangoo fu la neex moom ci douche ak lépp quoi loolu mooy différence bi ak bële bii tamit mooy saabu ubbeekukaay ouverture bi xam ne yàlla mën na ubbi boo leen boo sangoo cat bi ba pare sangoo parfois ñooy ànd nag en général waaw loolu sax moo gën a lu waaw ndab sangoo bii tey sangoo bee suba lay demee waaw wala nga sangoo waaw noonu nga koy def bu la neexee wala nga sangoo benn ba mu jeex nga sangoo cat bi ngay jëkkee daal toujours parce que cat bi bu deñul rek moom leneen ubbeeku bi day yomb day yomb donc bu ko defee nag saabu yi moo nekk nii Pape d'accord waaw mi ngi noonu léegi loolu moom yaakaar naa moom xam naa maa ci ko commandé après incha allah rabbi waaw parce que tamit damay dégg lu borom xam-xam di ko wax lu bëri na yu bëri yu indi nit ñi ay gàllankoor làmmiñ lay cat te loolu yaakaar naa même ci diine yoonu saa sara am na adresse yu bëri yu ci ñëw yoo xam ni ci wàllu wax ak yooyu moo tax sax ñuy bëgg kuy wax ci dara lu jëm ci nit da wàllu mun ci nekk même ab bàyyi ma boo ci wax sax soo daanelee nga teg ci macha allah waaw parce que mos naa dégg kii Barham maam Barham Diop benn macha allah bëri woon xam-xam yàlla na ko yàlla yërëm te yàlla yokk leeram benn waxtaan bu mu doon def ma déglu ko RTS mu ne woon su fekkoon ni képp ku wax dara soo paree nga teg ci macha allah mu ne léegi hôpitaux yi léegi ñu tëj waaw parce que lu bari luy dal nit ñi si ay jafe-jafe seen problème ñu am si àdduna jafe-jafe feebar yu bari nee na lu ci ëpp ci làmmiñ lay jóge nit mooy tudd nit am lu ci jóge lor bu jóge ci làmmiñ indil gàllankoor nit mu ne bu ñëpp doon wax macha allah léegi hôpitaux yi boo moytuñ ñu tëj te loolu lu am solo la Pape xam nga cat liñ naan mag ñi dañ naan cat bu rayul sembal c'est vrai waaw mag ñi dañ naan wax cat mën na topp nit ba nit kii ba bàmmeel cat mën na topp nit ki bu indi ko ay gàllankoor yëpp cat mën na ko indi léegi nag loo tax te mag ñi daan daw cat ba kilifa diine yi sax ma ngay gis koo xam ne bu nelawee ba pare ba fa faatu daan yàlla ko cat jiitu ci bàmmeel
parce que mën nañ koy catu ba kenn du ko ñaanal. waaw nit ñi foofu sax dañuy jaar ku dee pare ni ñu koy catoo. waaw ni ñu koy catoo cat gi mooy loolu. mooy loolu ñëpp defe ne texe na ba kenn bañ koo ñaanal. waaw fekk soxla na ñaan fekk sax la ñaan. c'est vrai donc loolu loolu cat c'est la problème donc waaw. moo tax cat kenn amul njëgam tey. tey saabu bi lu muy tuuti pap boo ko doon jaay 100 000 francs. dëgg la du nekk njëgam. du nekk njëgam. dëgg la. ñu ngi noonu ubbeeku tamit loo ko mën waaye mën a jaay 100 000 francs mënul parce que ku ubbeeku amul ouverture ci wàllum wërsëg ak yi demee noonu. loo dugg rek da ngay gis ay jafe-jafe ay gàllankoor. loo dugg bunt boo fëgg mu tëju ràpp. projet boo def mu tombé en looy lijjanti du sotti. da ngay dem sax ba yow da ngay remettre en cause sa bopp yow. est-ce que maanaam yàlla nekkul moo la mere quoi. wala kese effectivement waaw. te am nit ñoo même ñiy dem ci gaal yi ñu bëri ñuy dem am na yoo xam ne loolu moo leen pousse ba ñu dem ci gaal yi. parce que dañuy gis lu ñu def du sotti. ñu découragé quoi ñu découragé. loolu nag moo tax boo indee ay saabu yoo xam ne ay solution ci loolu man jàpp naa ni war nañ ko partager képp sax ko seetaan vidéo bi jàpp naa wala boog ñu la koy demander parce que du obligation ñu lay demander boo seetaanee vidéo bi nga partager ko ñeneen jot si comme nit ñi dañoo mën a partager rek effectivement ñuy partager li baax quoi nga partager ñeneen jot si mën si jëfandikoo léegi bëggoon nañ xam nag saabu yi ku ci soxla woon léegi bu ñu seetaan nii te soxla ci moom lu mu mën def ndax tam defal nga ci lu bari lu disponible wala waaw defal nañ ci lu bari parce que temps yi yëpp ñu ngi ko doon defar xam nga fan yëpp sax yaa ngi ma topp waneel saabu yi xanaa bëgg koo jaay waaw c'est vrai ak ñu ngi leen doon defar di stocké parce que tamit xam nga saabu xam nga nit ñi xamul tam duñ ko mën a jëfandikoo waaw mais xam nga saabu dafa am procédure yoo xamante ni moom lay laaj pour nga defar ko boo defaree saabu au moins dina toog 1 mois pour nga mën ko jaay loolu mooy la saponification bi donc loolu nag dafay jar di xam tuuti. loolu ñoom maam Ndiaye savon respecté wuñ ko. waaw non gars yi xamuñu dañuy defar rek saabu ñoom dañuy jàmb. defar rek dañuy jaay defaruñu dañuy jàmb. léegi nag mais saabu dafa am procédure boo xam ne noonu lañ koy defaree. nga xam di nga toog 1 mois mën ko jaay. tey boo demee saabu Palmolive ak savon de Marseille. ñoom dañuy teg 1 an doo ko jaay seen saabu yi. parce que pour mu gën a am. qualité mu gën a kii. maanaam saabu bi kenn war koo defar tey rek jaay ko non mënta nekk. minimum war na toog 1 mois ginnaaw bañ ko defaree ba pare. waaw soog ko mën a commercialiser. donc noonu lay demee. ndax dafa am ay produits nekk ci biir yow moo laaj loolu. tey am na koo xam ne tey bu demoon tey boo defaroon saabu bi pap 2 semaines nga sangoo ko di nga gis sa yaram yi di fet yi. waaw léegi-léeg day am léegi-léeg nit sangoo saabu génn naan sama yaram day xasan. waaw kay c'est vrai fekk xeme bi ci nekk. te parce que mooy soude caustique bi. dafa ñoragul saponification bi moo ñoragul. moo des léegi nag loolu mooy fet sa yaram yi. donc noonu lay demee. loolu nag boo ko jàngul doo ko xam. doo ko xam bu ma tëboon man di defar saabu damay jàmb joxe rek. joxe waaw yow nag da nga ko jàng donc noonu lay demee léegi ku ko soxla bu commandé fii rek. tamit dina ko am incha allah. ci sa numéro bi waaw jox wax ko rek dañ ko bind mais nga wax. waaw numéro bi 77 536 83 85. ñaata la koy mën a wecc ko xam naa dañ ko wecc ko lay doon nii comme ni nga wax nii saabu yi moom valeur ba mën a 100 000 francs sax mais minimum nit ki lu muy mën a joxe pour am ci ñaar paire bi ngay jaay noonu n'est-ce pas waaw non ça dépend ku bëgg nga jaay ko benn tamit bëgg waaw mais ñu ngi doon xalaat daal moom jaay ko 10 000 francs 10 000 francs waaw bu fekkee cher d'accord parce que bëgg nañ ci def xéewal keroog bi ma ko defar nag laa doon saabu yi ëpp na loolu sax parce que defar bi moom dafa métti ak plante yi muy àndal plante yi nga wut yëpp def ko si day xaw a kii mais benn procédure fabrication waaw effectivement mais loo xam ne leer na lii valeur ëpp na 100 000 boo ko jaayee 10 000 waaw non parce que tey bu nit doon ñëw exemple nga koy bindal téere cat waaw di nga fay ko lu mu gàtt 75 000 wala 30 000 wala 40 000 dëgg la nga defal ko saabu boo xam ni waaw benn xeer ñaari picc waaw maam day dindi cat te day setal waaw avantage loolu la effectivement nit ki dina ko sangu dina dindi cat bi ci biir yaramam dindi tilim gi ci yaramam waaw effectivement waaw te bu dee saafara nag moom benn bi rek lay def mais nag saabu moom perte naa ci te dema buma pap gan gu ma am ku ñëw suñu kër ni ma saabu laal ma ne ko cat mu jël benn xaw sévère tuuti loo xaw a moom démb rek am naa sama technicien bu ñëw di defar canal bi naan saabu cat la ma ne ko waaw mu ne ma bi muy dem mu ne ma jël benn ma jëlal mooy def mais en tout cas am na lu Olof Njaay di wax de pour la mooy jaay Dakar donc sinon moom mos donc man am na gan yoo xam ne bu ñëw sa kër ni ngay demee ak ñoom la yàlla waaw loolu la tam mais nit ñi di comprendre tamit voilà loolu bàyyi ko saabu yi daal waaw effectivement waaw d'accord incha allah bu dee saabu bi 10 000 francs lay jar loolu taxul mu cher quoi cher non cher wax dëgg yàlla du saabu sangu saabu dindi cat la waaw kay du saabu sangu beneen saabu pour ubbi la pour li ngay liggéey muy yomb wërsëg di la yomb waaw pour loolu la waaw ak say activités yi ngay def yëpp daal yàlla di ci def yomb voilà ku jënd paire bi kon 20 000 francs lay ñaari saabu yi boo sangoo bi tey sangoo bi suba waaw jeexee bu la neexee commandal voilà loolu yaakaar naa leer waaw man moom dama koy sangoo wax dëgg yàlla maa ngi sant yàlla moom bi ko commencé ba léegi moom te li ma lay nettali nii gis nga bi ma koy defar di ko jaayee Dakar mooy daaray Feccal lu ma fa deen yóbbu daawul
taxaw parce que ñooñu xamoon nañ ko moom. waaw xamoon nañ ko bu baax. waaw te ñoom nit ñi xam nañ ne daa day fajtal ko tàppe ci internet bi waaw ko kay gis mi noonu même day am nañ seen YouTube def ay am nañ si vidéo waaw man daan naa fa jàngale ay cours daan naa fa dem par jeudi mais da ngay dem ba jot waaw ñoom xam ko nañ ko. mais xam nañu bu baax a baax dañ ko daan yóbbu par jeudi dañ la daan commandé sax yenn saa yi sax nga gis ko xam ne jeudi daan lay woo professeur ba di nga ñëw tey indaale ma saabu du ko fàtte waaw c'est wala indaale ma diw bopp c'est vrai donc sant yàlla c'est vrai mais sangoo ci douche yi daal moo posé problème waaw mu posé woon suñu bëri à part seen toilette amuñu feneen fuñu mën a mën a sangoo sangoo waaw parce que tamit mënoo dem génn fu ndaan da fay ne da ngay ngay sangoo loolu day effectivement compliqué ce qui fait que da doon jafe ñu bëri boo leen expliqué kii règlement bi ñu war respecté duñ ko mën duñ ko mën parce que kooku jaay nga ne ko doo ko sangoo ci douche waaw loolu moo nekkoon problème mu laa kon lii du ma ko mën a jënd nii man douche rek laa pour sangoo waaw dina am mais bu dee bii nag fu la neex ngay sangoo sangoo douche sax mën ko sangoo sa njàmpe su la neexee sangoo ko noonu bañ ci def njàmpe bu la neexee nga bëgg sa njàmpe sangoo yaay xool waaw loolu gën a saabu normal la saabu normal waaw incha allah jeex na macha allah kon loolu leer na professeur merci jërëjëf kon ñu lay remercier xam naa tam toujours bu amee ay produits comme yu mel nii yoo xam ne développé nga ko rek ñëw partage ko ak nit ñi ak nit ñi parce que nit ñi lu mu baax a baax nga yor ko bu fekkee ne yëgu nit ñi xamuñ ñi yor nga ko duñ ko mën a jëfandikoo moo tax di leen ko wax da ciy baax kon boo amee loo ci bëgg a sànni ñu tëjee ko waaw Pape di la sant rek yow mi nga xam ne yaa indiwaat idée bi ak yeneen yi nga xamante ni tamit indiwaat nga ko ñu ngi ciy travail xam naa ndànk-ndànk dina ñëw loolu lépp nag ñu koy sante Pape Mor Lo ndax yàlla moo may formé ci ginnaaw quoi waaw man damaa xaw a sàggan tuuti donc kon yéen madame yi mel nii bu ngeen jotee saa bi sante leen ko la lañ ko indil ñu koy jékkoy parce que xam-xam dam boo ko téye mooy waaw defaroo ko tamit waaw voilà am na ñu koy soxla sax benn Pape mas na ma ko wax ñu ciy waxtaan nii fekk ban garab laa ko dox benn ndomba def naa laa ko doon xamoon di ko wax ay 100 000 laa ko wecc ko yore man ko waaye man nag nanga mënu ma noonu affaire yi xam-xam da ngay wax rek comme am nañu ko bëgg voilà am na ñoo xam ne sax jëre leen lu ëpp loolu mun ma da ngay wax rek ki ko jënd si yow comme doon sansam waa kay dani ma comme doon sansam dina ci jot très bien noonu la ma très waxee bien waaw comme doonul sansam nag dafay nekk naa daa cher rek nangam ak nangam fekk du sansam c'est vrai waaw loolu dama noonu la ma waxee ak tamit nit ki bu fekkee da ko jël ci yow mais jël gi mu ko jël ci yow sa xol sedd ci loolu day joué ci yërëm ñi xam nga affaire ñaan loolu da ciy joué maanaam ki lay jox presque ki lay defal ñaan wala mu lay jox ndomb wala mu lay jox suuf wala ndox moo xam yow nga teg ci loxoom loo xam daa sedd xol loolu day participer ci nangu ñaan nangu day gaaw a nangu sax voilà am naa nag mu gën a bari gën a mu gën a naa gaaw a nangu masha Allah loolu da ci am solo dañu bëri na des fois dañuy nay boo leen di wax lu jëm ci wàllum garab toujours ñu kal non dafa cher non dafa lii dafa la fekk na yow résultat bi ñu ci bëgg ngay xool te kat kenn du ci dugg pharmacie naan garab bi daa seer waaw diggee pharmacie moom jënd rek amul waxaale amul ngeen jënd booy xultu nag da ngay baa ba génn naan gars yi yoo demee garab yu bari lañ lay bindal nga dem ñu bindal la mbuusu garab nangam moom kay da ngay génn di xultu da ngay jënd ba pare génn di xultu daa nekkoon 300 000 di nga ko jënd wala nga bàyyi ko rek waaw moom ay prix fixe la moom doo fa nekk di indi ay complications da ngay jënd ngay génn di xultu mais di nga jënd waaw te médecin moo la ko bindal voilà kon yaakaar naa loolu am na solo macha allah ñu ciy kontaan bu baax a baax di ko wax gars yi rek comme saabu yaa ngi noonu disponible na ku ci soxla numéro bi ci écran bi nga woote ci professeur après dina da ngay def tam livraison yaakaar naa waaw livré incha allah waaw ku bëgg tam bu jëndee mënul ñëw di nga ko livré mu ñu livré ko waaw mu fay livraison bi ñu livré ko macha allah kay baax na jërëjëf professeur jërëjëf merci